أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسم الخرسي وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين بغي مبكي سنغال سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeet ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ak sunu sopp ak wóolu ko yaakaar di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen ma ñëwaat tey nag di jàngale luy faj wàllu nerf sciatique ci sunna si nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi jàngale nañ xeeti frotté yu bari yu ci jëm nga xëy ni ki da koy diwoo jàngale ci wàllu science xeeti liquide yu ñuy naan tey nag lu ñuy naan te muy faj wàllu nerf mooy jafe-jafe sidit yooyu ba ci hernie discale ak yu ci aju moom la ñuy jàngale te jële ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne science topp na ko ba ñu yegsi fii tey bu ñu demee ci benn xadis boo xam ne ñu ngi koy fekk ci Sunanul Maaja mu nettali xadis boo xam ne ñu ko jëlee ci Anas mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bi muy jàngalee luy faj sidit jafe-jafe sidit mooy nerf sciatique boobu ay dafay sonal nit ñi jàpp ci ndiggi pegg yi wala ci ndigg li wàcc jàpp ci pooj yi wàcc ci suuf tànk yi di metti bay teree dox nit ñi ànd ak mettit woo xam ne jéggi na dayoo nga xam ne saafara ko daanaka ci laneen lu dul liñ ko baaxoo saafara du yomb mooy li may wax rek lu ci bari xam-xam noppi na ci jëppi junni at ak ñeenti téeméer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka ak Madina la doon jàngale nan lañuy faje feebar yi nit bu feebaree nan lay fajoo kon l'islam dafa jiitu science ay siècle yu dul jeex suñu ñëwee ba tey jii nit ñi di jàmbat wàllu feebaru sidit mu jàpp ay tànk ba doo mën a dox jàpp ay ndigg boo taxawee mu metti soo toogee mu metti boo tëddee mu metti boo liggéeyee mu metti boo dalloo mu metti te luñ la mën di jox lu ci bari ñaar bu calme rek dikkaat jafe-jafe neer yooyu képp ku am jafe-jafe neer yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na la niñ koy faje moom dafa waxoon ne rek liy saafara neer mooy li ñu tudde irq nisa maanaam aliyatu saatin ahrabiyatin tusaabu mooy xar yi ñuy sàmm xari sàmm yi ngay seen ñu di ko jaay di ko rey di lekk garis gi féete tànk ginnaaw yi garis googu mooy faj neer moom aliyatu saatin ahrabiyatin la wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàtt yi ñu sàmm la wax ne garis gi féete tànk ginnaaw yi jaar ca nunguru nga wàcc ci tànk ginnaaw yi moom mooy faj neer nan lañ ciy faje neer danga koy dajale nga ruyal ko ba mu nekk diw nit ku nekk rek yaay xam quantité bi la doy ak li nga mën a jël par bis nga ruyal ko ba mu nekk diw nga di ko jëfandikoo maanaam tey boo doon ruyal tey loolu doy tey mën ngaa ruyal lu tolloo ñetti kudd loo xam boo ko ruyalee ñetti kudd lay toll nga jël benn ci suba gi jël benn ci bëccëg gi jël benn ci ngoon gi boroom xam-xam yi ci seeni gëstu ak seenu yaatal ak toj xadis bi yegg nañ ci wax ne ku jël garis googu nga ruyal ko ba mu ruy nga def ca diwu ñor def ca lem piir su boobaa faj gi day gën a gaaw waaye doo ci wees suba ba ca ngoon ku du suba ba ca ngoon maanaam nga jël garis googu ruyal ko lu yam nga ciy jël lu yama yam nga ruyal ko ba mu nekk diw nga sotti ca diwu ñor waxuma nag diwu ñor gu ñu fabriqué diwu ñor gu jóge ci jur gi
waaw boo ne dax lañ togg ba mu nekk diwu ñor boobee nga sotti ko ca lu tolloo kante bi nga defar nga jël lem piir kante bu toll noonu nga sotti ca maanaam boo amoon garisu xar googu nga ruyul tolloog walaatu diw wut mooy 250 milligrammes léegi wutal lem 250 milligrammes comme walaat comme moom wutal diwu ñor walaat 250 encore muy ñetti 250 nga boole yépp nga def ko ci potu weer soo xëyee suba jël ci kuddu naan bëccëg nga naan kuddu ngoon nga naan kuddu danga teqale ko neer boobu la dal neer sciatique boobu la dal dangay teqale ko moom moo koy saafara lu basit la maanaam lu simple la lu yomb la Tabaski gaa ngi ñëw nit ñi dañuy rey xar bu leen ko fàtte waaw te ku ne xam na ne jafe-jafe yi nekk ci wàllu neer nit ñi ñuy sonn ci neer di ko faj te du saafara ñii dañ yegg ci di ko opéré dara mu ànd ak mettit woo xam ne nag kenn mënu la koo misaal ci kum dal kim dalul moom du xam mettit waaye ñim dal ñu am neer sciatique nga xëy da leen a dal ñoom ñoo xam mettit woowu kon wutal gareesu xar boroom xam-xam yi sax dañoo jàngale gareesu xar yëpp baax na waaye nag comme moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gareesu xar la tudd xaru sàmm la tudd mooy xar yi ñuy wàcc ñu wëtti mu gën a baax gareesu xar tamit lépp a baax ci li science découvrir génni waaye rawat na garees gi féete tànki ginnaaw yi maanaam tàmbale ca ndunkurunga wàcc ca tànki ginnaaw yi garees googu xañ na suñ fii sax suñ xarit mel binduwu noonu mais boo demee ci réewi naar yi mel ni Arabie Saoudite mel ni Tunisie wala Égypte wala mel seen xar yi dañu am benn ci ginnaaw seen àll yi mooy seen toogukaay yi day am garees gu rëy gu fa ne bu dee fii ñun bu fekkee suñu xar melul noonu tamit am nañ ay xar yoo xam ne li tàmbalee ci nunkuru ginnaaw gi wàcc ci pooj yi ci ginnaaw am na garees googu ngay dajale ba mu bari boo ciy togg ci lu tolloo maanaam lu tolloog walaat boo ci toggee walaat ba pare bu la neexoon sax jëfandikoo walaat boobu comme noonu kuddu suba kuddu bëccëg kuddu ngoon waaye boo ca dollee lem nag lu tolloog walaat doole ca diwu ñor lu tolloog walaat boobaa day gën a baax nga boole yépp def ko ci pot maanaam ci defukaay weer wala lu ko mën a garder ba du yàqu saa bu xëy nga yëngal ko jël ci kuddu suba ndax salaasul ajzaa la yonent bi wax danga koy xaaj ñetti xaaj kon soo ko jëfandikoo ñetti xaaji moo gën naan ci suba naan ci digg bëccëg naan ci ngoon kon képp ku am jafe-jafe neer sagara ba ngoog nga nekk Sénégal nga nekk Afrique nga nekk Europe nga nekk Asie nga nekk Amérique foo mën a nekk ci suufu sunu borom si l'islam indi loon na la saafara suy faj neer tawat yépp tamit noonu la ko l'islam jàngale noonu la xam-xam tamit dikk ci ndax bépp xam-xam buy jariñ fu mu mën a jóge ak fu mu mën a bàyyikoo ci biir l'islam la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxikmatu daalatul mu'min yaltaqitu haysu wajad ci yeneen riwaay waaw fii mu ne alxikmatu daalatul mu'min xam-xam lépp luy xam-xam buñ mën a jariñoo jullite ko moom waaw foo ko fekk jëlal waaw feneen sa dafa wax ne foo ko mën a fekk rek jëlal du la lor kon ñu xam ne xam-xam dara gënu ci diine tawat yi xew yépp tey ñu di ko jànkuwanteel ci àdduna bi nit ñi di ci dund ay mettit te ba tey mënuñu ci am saafara muy gën di yokk dañoo delluwut ci faj ci xam-xam ni mu jàngalee faj xam-xam dafa jàngale faj directement jàngale ko ci gàncax yi yépp ci seeni reen ci seeni xas ci seeni xob rawat na ci seeni meññiit faju ci meññit moom yàllaa ko digle ndax alxuraan man nga fii li mu mat ñaar fukki aaya ba fanweeri aaya yoo xam ne yépp sunu borom dafay jàngale meññit li gën a mën a faj ni doomu aadama mooy ci li muy dund mu seet ni muy lekk seet ni muy naan seet la muy lekk seet la muy naan waaye rawat nañ ci wàllu meññit yi moom laneen la ndax lu togg la lu sunu borom togg la togg boo xam ne dafa complet dafa mat la ca nekk ci ay xeeti likki lépp sunu borom def ko ca la ca nekk ay xeeti vitamine yépp sunu borom def ko ca noonu la mel ci wàllu diwu cosaan yi ci wàllu grain cosaan yi ci wàllu yépp lu mën a doon kon faju lu yomb la waaye nit ñi ñoo fajut képp kuy faju tamit fokk nga jël traitement nga faju tàmbale ci benn weer ngeen gaa gàtt 2 weer 3 weer mooy traitement bi gën a gàtt ci traitement yi ba juróom benn weer ba at
ba sànde pa kenn ku nekk kem tawasi la dal na mu yàgg ci yow ak nañ ca yeexee jug booy jël traitement nanga ko topp ndax ci traitement lañ mën a fajoo nit ñi tamit dañoo wuute man nga gis ko faju ci weer mën naa nekk gis ko faju ci ay fan gis ko faju ci ñaari weer gis ko faju ci ñett gis ko faju ci ay at sànde pa loolu moom ci nit ñi la dépendre kenn ku nekk sa température yaram ak sa organisme yaram sa système yaram ni muy doxee moo waral faj gu wuute nga gis koo xam ne lii mën na ko faj ci ñett fan kii jël ko ci weer kii jël ko ci ñaari weer kii moo tax lu ci waay di jël nanga ko topp traitement te fexe ba dëppale ko na xam-xam jàngalee li gën a mën a faj nit ki nag mooy meññeet mooy yi jóge ci gàncax yi ci garab yi ci lujum yi ci fruit yi ci lu mën a doon waaye na nekk meññeet boo xam ne doomu aadama dugalu ca loxoom yooyu ñooy gën a mën a gaaw a faj nit ku nekk tamit réew ma nga dëkk garab ya fa sax mooy garab yi la gën a mën a faj mooy garab yi dëppoo ak sa méthode yaram sa système yaram dëppoo ak sa organisme yaram dëppoo ak sa mbooleem onde yi nekk sa yaram di daw dëppoo ak sa der dëppoo ak say sëdiit dëppoo ak sa yax ni ku man di doon réew ma nga nekk garab ya fa sax reen ya fa nekk xob ya fa nekk maanaam xas ya fa nekk meññit ya fa nekk mooy yi la gën a mën a faj par rapport ak yeneen réew yi donte yeneen garab yi am ci sa réew te am ci yeneen réew mën na laa faj comme ni sa garab yi réew waaye sa garab yi réew moo ci gën ndax dawaaw kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi nit ku nekk pikiir yi la gën a mën a faj mooy pikiir yi nekk ci sa yaram yi nekk sa réew mooy reen ya fa sax xob ya fa nekk meññit ya fa nekk soo juddoo rek garab ya fa yàlla saxal mooy garab yooyu ñoo dëppoo ak sa méthode yaram dëppoo ak sa organisme yaram dëppoo ak sa système yaram soo fa bàyyee nag jël yeneeni garab yi réew yooya day ñëw soppi sa hormone yaram yi soppi sa organisme yaram ba mën naa dugg ci beneen cadre bu fekkee garab yi nga jël ci réew moom du garab yi cosaan waaw waaye bu dee garab yi sax fii Sénégal te sax ci maneen réew te am fa soo ko jëlee mu problème ci loolu waaye bu dee garab buñ togg la ci geneen façon toggin mu jóge ci maneen réew dugg ci sam réew nga jël ko day soppi sa programme yaram soppi say bactéries bu dee da ngaa jël garab goo xam ne nag dafa am sa réew am ci maneen réew nga xam ne garab googu yàllaa ko saxal ci suuf si ñëpp fekk ko fi ku ñëw fekk ko fi ku dem bàyyi ko fi yooyu moom sof ceew dara waaye nag loolu garab yooyu nga jël ci maneen réew muy sum muy Dakar muy déem muy aloom muy pomme muy orange muy mandari yoo xam dafa jóge ci maneen réew nga lekk ko dara gënu ko ci sa yaram waaye garab yi am ci sa réew te tolloog moom moo ko gën ci yow bu dee da ngaa jël yeneeni garab yoo xam ne nag dañ koo defar ci garab yi yàlla saxal te jógewul ci sa réew nga jël ko ci sa yaram yooyu mooy soppi sa hormone yaram mooy soppi sa bactérie yi mboolem nekkoon ci yaram yi da koy soppi sa doxalinu yaram ndax wi simbilee bu dee da ngaa jël garab yoo bu doon ñun nañu nekk Sénégal defar ay garab yu nga xam ci biir Sénégal lay jógee loolu amul problème ndax garab yi nekk Sénégal te sax fi moo dëppoo ak sunu yaram ci nu yàlla bi ndax nit yàlla bi mu bindee nit ñu nekk fañ mën a dëkk la leen dëkkal suuf sa méngoo ak seen yaram fa la leen dëkkal def fa garab ya leen di faj def fa garab ya leen di dundal amul beneen garab bu gën ci yow ci sa garab yi réew bu ñemee bay defari garab tamit nañ defar ci sa garab yi réew jox la waaye suñ jëlee garab bi mëneen réew defar ci yeneeni garab jox la ko day soppi sa yaram moom te du tax nga saafaroo mën na lay dànk nag nga am lu lay metti nga dem jël naan mu sedd waaye du faj tawat si moom te li ñëpp xam nga xam ne ku nekk Sénégal xam nga ko ku nekk Afrique xam nga ko ku nekk mëneen réew xam nga ko mooy li ëpp ci garab bi àdduna bi tey yi ci bari dañuy calmer douleur mooy da nga mettit naan ko mu seral mettit bi waaye du faj jàngoro ci nit su bëggee faju day dem jële gàncax ni nga xamee ne kenn mënut am lekk gu gën lekk gu yàlla def mooy ndawali xar yi ndawali nag yi ndawali bëy yi ndawali ginaar ni nga xamee ne kenn mënut andi lu ko gën ginaari ordinaire yi ñuy tudde ginaar dàq jàpp ni mu wutee ginaar yi ñuy jox ay kii noonu la mel doomu aadama ni mu wuteeg machine tey da ngay dem ci ay réew yu bari dañuy am ay robot yu ñuy liggéey mu nekk ci barabu liggéeyukaay yi ni nga xam ne doomu aadama mënut a muus ka moccal ba liggéey lu gën nit noonu la lépp mel lekk yi nga xam ne yàllaa ko fay def muy ay lekk naturel kenn mënut a indi lekk yu gën lekk yooyu ci nit te gépp lekk buñ la jox bu dul lekk yooyu dana am yeneen i feebar yu muy def ci sa yaram te du la mën a faj nag te ba at luy tukki faju du ci am kon nit su bëggee wér na dellu ci dund gu wér mooy jël ci gàncax yi di ko lekk di ci naan di ci faju di ci dëkk lii rek la kon nit li ko gën a mën a faj mooy mu fajoo ci meññit yi
fajoo ci dund bi nga xam ne ñun ñëpp fi lañ ko fekk fi lañ koy ba te teg ko ci ni ko xam-xam jàngalee ndax li nga xam ne doomu aadama ko defal sax suñ ko jëfandikoo ci ni xam-xam jàngalee mu lor la kon rawatina nag li baax lépp lu mu mën di doon nga war koo jël da nga koy jël ci ni ko xam-xam jàngalee lu ci nekk nga xam quantité bi nga ciy jël xam kañ nga ko war a jël xàmmee ci yi faj xàmmee yi ñuy dunde xàmmee yi boole dund ak faju xàmmee yi nga xam ne pour faj dong la muy garab yépp waaye nañu xam ne lislaam bayiwul dara yàlla sunu borom bi mu yónni yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko yónni mu nekk lu complété jox ko diinu ju mat sëkk jox ko xam-xam bu mat sëkk diinu islam bu adduna yi tukki adduna munu ko weesu munu fi indi lum xamul kenn munu fi indi benn xalaat wala benn xam-xam bu génn diine ci ba adduna yi tukki loolu xel doomu aadama yëggu ci kenn munu fi indi xam-xam wala lenn lu doomu aadama lu mën a jëriñ doomu aadama lu lislaam indiwut wala loo xam ne buñ delloo ci téere yàlla duñ ko ci fekk sunu borom jàngale na gàncax yi yëpp jàngale na meññit yëpp jàngale na suuf yi yëpp jàngale na ndox yi yëpp jàngale na mbooleem lu ne ci doomu aadama ci yax ci sidit ci deret ci ndox ci lu mu mën a doon jàngale na ko kon ba adduna yi tukki doomu aadama mënut a weesu li alxuraan di jàngale fu siyaas mën a génn ak fu mu mën di doon saa boo delloo ci téere bi yàlla daa ko fa fekk kon lislaam bàyyiwul dara doomu aadama ci ñàkk a gëstoo ak ñàkk xamam mooy tax mu jàpp ne nangam amut wala nangam mëneesu ko déedéet adduna li fi nekk lépp luñ mën la lépp lu nekk ci biir adduna lu doomu aadama mën a xam la luñ mën la li jomb te mënta nekk yàlla indiwu ko adduna lépp lu mënta nekk wala mu jomb wala mëneesu koo xam nekkul ci adduna lu fi nekk luñ mën a xam la luñ mën a jàng la luñ mën a maîtriser la luñ mën a jariñoo la waaye nag ci kaw xam-xam génne intérêt yi teg fële génne maanaam kuwaale tappale yi teg na le génn système yeeg yëpp teg na le génn commune yi teg na le saa buñ delloo ci xam-xam rek ñëpp maase am jàmm ñëpp maase nekk ci ak wér ñëpp dund ci ak dal dund ci tawféex dund ci jàmm waaye su ñu defee ay pàcc-pàccaan nag ku ne di fexe noo toje sa bopp ji nax di fexe noo mën a gën a dunde ci nit ñi loolu moo indi problème bi kon lii la lañ andi doon tey ñu maase xam ne nit munta am ci moom lu gën gàncax gi yàlla saxal ci kaw suuf si te gàncax gi yàlla saxal ci kaw suuf si moo fi jiitu nit ñi yàlla dem na mee doomu aadama dëkkee kaw suuf lépp doomu aadama soxla da koo saxal ci suuf si indi ndox mu doy indi suuf su doy indi jant indi weer indi ay bidiw pour loolu mën a nekk ci biir loolu doomu aadama mën a jariñoo xam-xam man caa dund amut la neen lépp lu nit di jàngale ci kaw suuf si te dëppoowut ak ni yàlla di jàngalee wala ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee loolu sa waxi bopp la waroo koo imposer nit ñi liñ ko war a imposer mooy yàlla mi bind jaam ñi moom leen li mu jàngale moom lan la yónni ay yonent alxuraan li mu indi lan la nan lañ ko mën a jariñoo ci jaamu yàlla nañ lañ ko mën a jariñoo pour mën a dund ci àdduna loolu lañ soxla waaye du xalaatu jàmbur boo xamee day wuuteeg alxuraan wala mu wuuteeg wax yonent wala mu wuuteeg li xam-xam jàngale te xam-xam boobu jugee ci diine ji mooy jugee ci alxuraan budul loolu dañuy dëkk ci ay problème kon képp ku am jafe-jafe neer mën nga jëfandikoo njàngale mii képp ku ko mën a defaral sa bopp loolu mooy li gën ku munta defar tamit te dem ci ko la ko mën a defaral fa lillahi alhamdu l'essentiel que ki koy defar na ko man su ko mënee rek jàmm na ñooy mooy liñ jàngale nii ak lépp lu ñuy jàngale nag ku ko mën a defaral sa bopp moo tax ñu koy jàngale ku ko munta defaral sa bopp dem di ko defaru tamit na defar ba baax képp tamit am na sañ-sañu defar ko waaye na defar bi baax rek ci am solo maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di dellu di yeesal sunu taalibi ak sunu cofeel ak sunu mbëggal ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu